maamam la téere yi wax ci Yonent bi mooy maami Adama maamam ذات العلوم من عالم الغيب صفوف ومنها الإمام آدم تتباها يننتي بجدنا بيننتي بجدا أدنى دفلير دفا يكتكو دفا جايو غير ترى جد سيدنا محمد بيننتي بجدا pale buur ya dafa toj xaram ya dafa toj kaaba ga dafa sujjoon ngir teral juddu Seydina Muhammad Oustaz Ibrahima bi Yonent bi juddu bi Yonent bi juddu bi Yonent bi juddu bi Yonent bi juddu Mustafa xayrul anbiya bi mu juddu aduna dafa leer dafa yëkkati ko dafa jaayu Alxaaji Mansuur neena bi mawlidika dunya azat wa tazayyanat wa daana li arbaabil huburi amaniya tatabaha bika al-usur wa tasmu bika al-ya'u ba'daha yàlla ñëpp am jàmm بما بيا واليمن ورحمة نسب سالم النفل وغير تبي ورسول من الأنوار سلما دنونا من waaye ku sopp Yonent bi boo defee nii yàlla boo bank yumnun wa amnun wa rahmatun wa taksu min al anwaar man kaana aaliya sal Haaji Mansuur Si Maalik neena sayyiduna محمد صلى الله عليه وسلم فلما دنونا من سنة البدر والجلال لنا سترة زاد من بما بيا رسول حميد حامد ومحمد نبي سماء فوق السماء كين السامية كان موجن بسيدنا محمد رسول حميد حامد محمد نبي سما فوق السماء كين السامية ودوعة العثمان صلى الله عليه وسلم ودوعة العثمان ودوعة العثمان ظل بسلي يمن بلا من ويغفر معاصيا يمن بلا من ويغفر معاصيا يمن بلا من ويغفر معاصيا يمن بلا من ويغفر معاصيا
يمن بلا من ويمسي المآسي صليا يا إلهي وزينا أبدا أن محمدا موي متعرف بدمي صليا يا إلهي وزينا أبدا أن محمدا طالب الشيخ لخوتك وواجب طاعته هادي معابته كساتبه الذي ياتي من الامم صلي عليه ادخلني مكان ينتبه طالب الشيخ لخوتك هلا علامات خلو ان احسن جمال سنتي من جملة الأمم صلي عليه يا إلهي وزينا أبا طالب الشيخ لقتك هلا على ما تقال إن أعظم جمال سنتي من جملة الأمم صلي عليه يا إلهي أبدا على مدانا مختار وخطك وكسر ذكر صلاة ثم نصرة الدين ثم نصرة الدين ثم نصرة الدين ثم نصرة الدين أنني بقصد ساري موت ثم نصرة الدين ثم نصرة الدين أنني بقصد بابك ثم نصرة ساري موت ناني ثم نصرة فينا ممودا بذل جمالا وعلما مسريا لفخر هاديا لجول يا ابن عثمان ممودا كم عابد زايد كم عالم ورع كم سالك وازل اللولا كما كان سيد الحاج ماني كم تسل العلم كم تقرب ضيوفا وكم تدي إلاغا وكأنت سيطانا ممودا كم زلت كم زلت كم بسرت كم ولا كم وكم ثم كم أدرت خيرانا شيخ تقي لا يزن بريبة سما موضع على استقامة بالإله معاني سما موضع عين سريات والحقيقة إنه يقضي المريد لخالص الأديان سما موضع سامي المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وتمقتل الخمران وزل فضل واصل لمزلل لم يخسى سالك غامد الخيران مامو يا سñu njiit ba woo fi ñu tax ñu di tiit te ñoo ci man di ma nit juddoo ci man subak marax mam Maodo boo fi amul woon kon ñu al ko ba dee mbaa ñi taxan bon di jaay yaa tax ba loolu amul mam Maodo de moo ba bir ngaay nga wut fa say gaay ñu xëy di naan ay njari lambaay de moo ba bir siin nga wut fa siin ñu xëy di la jiin di jàng baasin mam Maodo mu Usmaan mam Maodo yaa daan te yaa daan mu neefu laa daan maa ngi ñaan ku bëgg Seydi Hadji Malick ju ko dakata ko ñu màggal borom bone kaare bi Serigne Babacar Bayam nee na mam Maodo boo fi amul woon kon ñu alku ba dee mbaa ñi taxan pon di jaay yaa tax ba loolu amul Ibrahima boo gëmee soo weddee su la neexee su la mettee Mamadou
Maodo fii ci Sénégal ku fi jàngalul kala jàngal ki ko jàngal ka mu jàngal ka ko jàngal ka ko jàngal ka mu jàngal Baye Serigne Babacar Dabakh Malick mami Serigne Mansour mami Serigne Cheikh Alamin mooy ki ko jàngal Serigne Hadji Malick Mam Maodo yow yaay ki ma doy Njool Faama moom mooy ki ma doy ndax mooy donoy Mam Maodo mboolem ñi jiitu woon ñépp way ne la wayu leer seex na seex saat bu way na la te mooy sëtu yónneen be Maodo nga ne li mu ñu indi dafa yombul bu leen iñaan moo ñu xamal Seex Tijaan ak maamam Ibrahima jur gépp benn la waaye sàmm bi moo wuute te Njool Faama wàcc nga ak raayu du sawal xam ngeen ni Njool Faama wàcc na kenn gis fi sak maas Mam Maodo yaay set ci Demba Bunna yaa si gën Mam Maodo Njool Faama wàcc nga Sari
may moo ñu ko def loxo ca kaw xalifa yow yaay sama maam aji lëndëm di lëndëm ba ñu booloo yaa ko doon sama ak leer law laa di raadika yaay may kan moo jox xel la zeyni wéri way baay loxo ca kaw xalifa may nit ñu mel may moo ñu ko def ana soppay saari mbooj seen loxo yi ca kaw أحمد الطاج الفضلاء نبي وآله والحسب waaye def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad ko def ne yàlla nga gudd fan صلي إلهي سرمدا على النبي أحمد مؤمن تبي الله عليه وسلم والي ذوي الوداع وصحبه وسلم صلي على من قد صار لا إله إلا الله من مكة أم القرى إليك يا رب الورى نبي وآله وسلم صلي على المخاطب عليه وسلم أحمد ذي المناقب والعز والمراتب سراج المفخم صلي على ذي درجات حركا موفقا بك سيدنا محمد نبي موي والمعجزات الباحرة موي أحمد وآله وسلم فهو النبي الرحمة تيم باب كل النعمة سواجع مصدر كل حكمة مهم الجأ كل زائر بلغ يوم القيام نبي رب جاني كسب سيدنا محمد جبل تخو سفيرنا خير الورى ممدوغ مؤيد باللواء قد بصرا قد قصوا فأمطار حسن الصلاة في المحكم سفيعنا خير الورى سواج مؤيد باللواء قد بصرا قد قصوا رب الورى حسن الصلاة في المحكم يا ربنا يا ربنا إليك نشكو ضعفنا ولنا عجزنا إذا الزمان للمسلم على النبي اختارموا حرمة وعزموا أعرابا وسلموا بالمصطفى يديم محمد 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 الجونا وصف ينن ملجا أيوة محمد الجونا وصف ينن ملجا أيوة محمد الجونا وبك ينن
nena yawmal jazaa loxo ca kaw yawmal jazaa suhur nena yawmal jazaa loxo ca kaw yawmal jazaa suhur nena yawmal jazaa soppe saari yawmal jazaa nena yawmal jazaa loxo ca kaw yawmal jazaa nena yawmal jazaa loxo ca kaw yawmal jazaa nena yawmal jazaa loxo ca kaw